xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Assane Diouf di ak personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ba daal di koy placé sous mandat de dépôt tey lañ daan amal procès jëmale ko ci jëmmam lu sababoon nag ñu daal di teg loxo kookee di Assane Diouf moom mooy que ne daa amaloon ay laaf yu bëree bëri yu toppalantoo si yi nga xam ne da doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw di ko doon teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko li ni mel nag moo sababoon ñu tegoon ko loxo di ko doon toppee diffusion de fausses nouvelles discours contraire aux bonnes mœurs waaye tamit offense à une personne ayant des attributs du chef de l'État. tey nag ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmmam juge bu ko doon àtte daal dina koy xamal que ne demande de liberté provisoire bi nga xam ne moom la daan sàkku li ni mel daal dinañ koy rejeté waaye tamit daal dina koy xamal que ne bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di joxe verdict ci àtte bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal jëmale ko ci jëmmam dinañ ko amal ci réewu Sénégal le 7 août 2025 bi ñu jëm ginnaaw kookee di Assane Diouf ñeneen ñaari nit yi nga xam ne démb lañ leen daan àtte ci kanam yoonu réewu Sénégal du kenn ku Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana ñaar ñooñee tamit ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal seen jëmm démb ci réewu Sénégal juge bu koy àtte daal dina leen di xamal que ne le 23 juin bi ñu jëm la na ma daal di amal délibéré maanaam joxe verdict jëmale ko ci àtte bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal seen jëmm. lu sabab nag juge yi nga xam ne ñoom ñoo daal di àtte Assane Diouf ak juge bi nga xam ne moom moo daal di àtte Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté daal di jël ndogal yooyee daal di dàq procès yi moom mooy que ne actuellement ci réewu Sénégal. ñi nga xam ne ñoom ñooy greffier yi te ñuy liggéey ci wàllu yoon ci réewu Sénégal dañoo nekk di grève ñooñee nag bu procès di am duñ daal di taxaw donc procès bi buñ ko teewee ba noppi duñ mën a daal di joxe délivré bi tant que ñooñee dàkkaluñu seen grève bi ci réew mii di Sénégal loolee moom moo sabab ñu daal di dàq bés bi nga xam ne moom la ñuy daal di joxe àtte bi jëmale ko ci Assane Diouf jëmale ko ci Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana te bu grève bu greffier yi jeexul lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee buñ leen ooyee tamit bés buñ leen wax ne dañ leen di jox seen verdict bi dañ koy daaxaat maanaam ci tënk tant que grève bu greffier yi jeexul ci réewu Sénégal ñooñee kenn du leen daal di jox seen verdict dañuy daal di des ci kaso bi ba grève bi daal di jeex. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.